dal leen ak jàmm moom mi di Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi la nag daal di defoon ay dabu ngir nag ñu génne kii di Bassirou Diomaye Faye ci élection yi maanaam mu bañ a nekk candidat ñetti mbir yi nag moo tax moom Amadou Ba mu bëgg ñu éliminer kii di Bassirou Diomaye Faye moom Amadou Ba nee na nag ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye parti bi mu bokk dañ koo tas loolu nag si la sukkandiku ngir ñu éliminer ko boole tamit moom dafa jox conseil constitutionnel ay këyit yu baaxul moom mii di Bassirou Diomaye Faye boole tamit parti yi ko boot amuñu ndigal ngir bokk ci ay élection récépissé lii bokk na ci li tax moom Amadou Ba mu daal di jébbal waa conseil constitutionnel ngir ñu éliminer kii di Bassirou Diomaye Faye leneen li tamit parti wala coalition bi ko boot moom mii di Bassirou Diomaye Faye bokku ci yii daal ci la Amadou Ba sukkandiku ngir ñu éliminer kii di Bassirou Diomaye Faye ci candidat élection présidentielle 2024